ak Papa Ndiaye. thème opposition ci Sénégal jot na ñu xam ba xam kujjé ci wàllu politique am na ci réew mi am déet xamoon nañu ko fi nag ku xool na Senghor ndem si yàlla si yore woon réew mi ci diggam ak ñi fare woon ci kujjé gi rawatina ku ci mel ni Mamadou Dia nga xam ni ba ko Léopold tëjee mu tëddi kaso ak i gëtëm di xool ba mu ko tijjee daa gumba liñ ci mën a fàttaliku nag bari na donte liñ ci fekkee lu néew la waaye noppam ak borom kujjé politique ci Sénégal bu ci yàlla suñu borom jàppul woon diine ji mënoon na fee jaare tasaaroo ñu bañ a fàttali waaye doyoon na waar lool ci këru diine yi fàttali ñaare fàtte da koy gën mbaa fàttelu kujjé ci wàllu politique fii ci Sénégal Abdoulaye Wade am ci taxawaay bu taarix dul mës a fàtte ñaar fukki at ak juróom benn ci xeex dugg kaso génn kaso taali pono taali oto génne ay ceeni welo ba dégg fi njombor waaye du woon moom rek am nañu mu ci àndaloon ñoom Majhemout Diop Cheikh Anta Diop Amath Dansokho Abdoulaye Bathily Landing Savané ak ñeneen bu ñu doon fukk lañu ma ni ñaar ñoo ci duggul kaso ndax xeex wuute loolu ak opposition ba ma xam ba Macky Sall falo nga xam ni bu ñu doon fukk lañu ñaar ñoo ci dugg kaso te ñëpp waa PDS lañu te la waraloon seenub xeex ñëpp xam nañ ko weesuwul Karim Wade ba waral bu laaj bi sampoo tey ba ñu bëgg a xam ndax opposition am na fi am déet nga war a xam ni njaw des na fi xambin ñi waroon a taxaw opposé xool nañu ba waa APR ci seen bopp ci seen biir foofee la kujjé politique gi nekk jamono ji foofee la lépp yi jaxe ba ci coowal yi tey nga xam ni jëwriñ ñi ngi ciy tudd yépp di Abdou Karim Sall Aly Ngouille Ndiaye ak Mansour Faye mi ne day porter plainte ñoomu neen la di firi li wolof Njaay di wax naan ab àll la fay ñuul moo fa di ñàkk tubaab naan ko la nature a horreur du vide opposition ci boppam moo fi amatul coowal yi rek dong waroon naa mën a tax ba kujjé politique gi takku def benn dànk ngir lépp mën a leer mala yi ñuy pàccoo alalu réew mi lañu wutewuñu dara ak xaalis ba ñu denc fële ca trésor te kéwal yi sax mënees naa jàpp ne ay trésor lañu ndax li ñu tumuranke ci àddina bi askan wi ñoo war a xam ni far dëgg la ku ne bu la neexee nga faral ku la neex waaye far gi war a jiitu mooy faral Sénégal bu la benn leader politique war a gënal sa réew ñu war a bàyyi politique kat yi ñu jiite parti yi waaye ñoom askan wi nag ñu jiite leen ci xeex bi bañ leen cee xaar lu ko mooy ay dëpp ak i dippi ak i diil la ñuy dëkkee misaal yi ñu ci mën a joxe bari na xeetu protocole bu ne dégg nañu ko fi waaye ñu bañ a fàttali ba tey ak lu mën a xew opposant bi mëqate ne muut moo ma gënal kii mëqatee mbel-mbeli foo ko gis foog ni moo rey gaynde gi te réeroowul benn yoon ak ñàngal bàyyi leen askan wi ngeen di def ay lonkukaay dëkke di leen wittee lu ngeen seen te mu ñor te bu tàbbee ngeen for féete woo du ngor te du diine waaye magum jëm mu xam ay naxam di ca dem lu ko ca dal moo ko yóbbe boppam te bari na tey ci askan wi ñoo xam ne boo leen doon rëkkal junjung ya ca siin du leen tax a yeewu ay nelawaleen neex moo leen di dundal wasalaam ba beneen kon